mu ngi dugg ci saar wu ñuy wax yaasin yaasin baat bi ñu ko tàmbalee la ñuy tudde saar wi mooy fanweereelu saar ak juróom benn ay aayaam juróom ñetti fukk ak ñett Màkka la wàcc mu ngi baaxoon saar yi wàcce Màkka di gëm yàlla ak dekki ak xisab dëkk ba nga xam ne dañ fa yónni woon ay nit Isaa fa yónni woon ay nit te nit ñooñu weddi yonente yooyu ginnaaw ga mu teg ca taxawaay ba nga xam ne waatekatu yàlla ba Habib Najaar taxoon na muy waxtaane ginnaaw ga wéet gi yàlla nekk ku wéet ci ngóoram ak ni yàlla defee ay kéemaanam ci àddina si ku dégg ba cëg ñu ngi leen duggantale ak tekki yi nga xam ne ci la nit ñi taxaw mu ne bismillahi rahmaani rahim yaasin ak suruma mufassirin wax nañu ne ci xuruf yi nga xam ne saar yi tàmbalee orof yoo xam ne xamuñu lan lay tekki moo tax doo ko maska da nga naa yaa ak siin Ibn Abbas nag nee na yaa insaan la yow doomu aadama dañ kaa gàttal am nañu wax ne yaasin ci turu yonente bi la ndax yonente bi am na 200 tur ak benn te yaasin ci ay turam la bokk kon moom rek lañ ciy woo am nañu wax ne yaa gi arfu ni daal la siin gi mooy sayid araf yi jëkk ci sayidul basar yaa sayidal basar yow sangu mbindee lu mu ci mën di doon daal ci yonente bi la jëm mu nekk yaasin wal qur'aani maa ngi waat ci alquran alxakim bi di aji rafet niñ ko toftalee xereñe niñ ko toggalee moom borom bi mooy waat ci alquran bi nga xam ne ak toggaleem lu rafet la lu xereñe la innaka naka yow muhammad la minal mursalin bokk nga ci yonente yi ala siraatin aji nekk nga ci yoon it mustaqim bu jub mooy yoon wa yonente yi nekkoon yoon wu jub woo mooy yoonu tawxiid alquran ji ngay waxit tanzilul azizi mooy lu ñuy wàccee aji not ji ci góoram gi arrahim ka di aji yërëm jaamam yi moo ko wàcce ci yow boobu ba ñoom xaafiloon way sàggan lañu woon ba xamuñu yàlla xamuñu am njub xamuñu gëm yàlla laqad xaq giñ naa ne yaay na alxawlu wax ja ci mbugal ala aksarim la ëpp ci ñoom foofu ba ñoom laa yum noonu duñu gëm mbugal a yay ci ñoom ba moo tax loo leen di mën a waxet du dugg ci seen xol ba duñu ko mën a gëm inaa naka nun yàlla jaal naa def nanu fi anaaxim ci seeni los ci axlaalan ay gax mooy ay ceen faya ba ñoom loxo yoo xam ne dañ kaa jël lem ko ci kaw loo ci takk waxu lañu tudde axlaal faya loxo yooyu ilal asxaal ñu di ko lem jëme ci sikkim ya foofu ba ñoom muq ma xóor ñu ñuy téenal lañu noonu lañ leen di mbugale inaa naka nun wa jaal naa def nanu min bayni aydihim ci seen kalam suddan baras wa min xalfihim seen ginnaaw suddan am ñu ko firee saddan ñu ko jàngi saddan yëpp njàngin la mooy fu ne am na miir bu leen fekk ba duñu mën a gëm wax seenaam ba muur na leen boobu laay sunu ba duñu gis loolu tax mënuñoo gis dëgg wa sawaun alayhim aji yem la ci ñoom a anzartum ndax waar nga leen am lam tunzirhum wala waaroo leen foohum ñoom laa yumnu duñu gëm moo xam waar nga leen wala waaroo leen du tax ñu gëm mukk ndax seen xol yëpp moo muuru innama tunziru xamal ne que di ngay waar man ka nga xay ittaban topp na zikra alquran
ki gëm alquran kooku nga mën a waar waxa seete bu ragal rahmaana yàlla bil xay bi ci kump ki gëm alquran te ragal yàlla ci kump kooku ngay mën a waar mu dugg ci xolam fa bashirhu nanga ko bégal bi maxfiratin ci njéggal nanga ko bégal kooku ne dina am yàlla dina ko jéggal ay bakkaaram wa ajrin dina am ak pay karimin bu tedd ëllëg ci àllaxira bi borom bi waxee mbiru yonente googu wan di waat ne Muhammad ci yonente yi la bokk daal di dugg nag di wax mbiri dekki ba daal di wax ne innaa naka nun yàlla nax nu nun nu yi nooy dekkal almawta ñu deeñ loolu di dekkal ci ñu jóge seeni bàmmeel te ginnaaw bu ñu dekkee dañ leen réglé fay leen kenn ku ne la nga doon def wa nag tubu danañu bind it maa xaddamoo la ñu jiitaloon lañ defoon door a dee it bind nañu ko wa asaaroom ak seeni jeexit lañ fa bàyyi it danañu ko bind mooy li nga bàyyi ginnaaw ni ki xadis waxe ne man sànn sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama wa man sànn sunnatan sayya fa alayhi wisruha wa wisru man amila biha ila yawm alqiyama lu waay def ak lu mu wax borom bi ne bind nag leen ci ak seen jeexit ku fi bàyyi loo xam ne lii nag lu baax la nga fexe fi yoon wu baax fexe fi yoon wu baax woo xam ne bi bu am njariñ la da nga am tuyaabaam ak ku koy def sa ginnaaw ba kere yow man xam fu ko waay defee rek yàlla bind ko mu fekk ci la mooy wa asaarum say jeexit ku fi nekk itam xàll fi lu bon aadal fi lu bon ba ni am ñu koy def di nga am bàkkaar ku koy defee da nga ci am bàkkaar rek yàlla da koy bind mu bindee fekk si ba kere yow man xam kooku mooy asaaru jeexit ba moo xam bu baax la wala bu bon yàlla ne dinaa ko bind wa kulla shay lépp lu mu mën a doon ensaynaaw takk nanu ko bi imaamin mu biin ci téere bu di aji biral mooy lawil mahfuus lépp nga fa dara du koy wadrib na nga saddal lahum ñeleen masalan benn misaal asaabal xariyati na nga saddal waa màkk yi lay wet yéefari màkk yi na nga leen andil misaal boo xam ne bi asaabal xariyati nga leen di jafal misaal waa dëkk ba gaa yi dëkk ba nag moom lañu wax Intakiya nag mooy Italie bii léegi moom lañu tudde Italie is ja aha ba nga koy dikkal naka al mursaloon ñu ñu yónni ñi am ñu wax ne yonente yàlla la waaye ndawi Isa la gën a wér mooy Isa moo leen yónni woon ñooñu ndax ci jamono Isa la amoon nag ay xawaar yoon lu mat fukk ak ñaar yoo xam ne ñoo doon ñu sës ci moom mu leen yónni daf leen yónni woon is arsalna ba nu yónnee ilayhim ci ñoom bañ leen yónni ci ndigal ci jaare ko ci Isa ilayhim ca waa dëkk ba waa Intakiya mooy Italie di yónni ci isneeni ñaar fa kazzabuhuma ñu weddi leen wax ñu ne ñaar yi mooy Yuuxana ak Pool ñu wax leen ñu weddi xërëm kay jaamu yàlla ñu weddi leen fa xasasna ñu dëgëral leen bi saalisin beneen ndawal ñetteel mooy Sam'un bañ leen jàppee fekk dañoo ñëw ba ci aare mi dëkk bu fekk fa benn waay benn ak mat buy sàmm ay gàttam yu ndaw mu ngi ànd ak feebar bu ne ci yaramam moo daal leen ñu nekk nun ay ndaw yi Isa lañu mooy leen luy seen mbir mooy dañuy waar ni ngeen bàyyi xërëm yi ngeen di jaamu te jaamu yàlla wéetal yàlla mun leen luy seen tekkal te ne loolu ngeen def ci yàlla moom am na doom ji am na la ka daloon am lu ko dal mooy feebaru siti ñi ne ngaana ñu laal ko mu wér moom itam mu ñaan leen mu wér ay mbiram nag seeni mbir nag daal di bu ñu indee koo xam ne kii dafa silmaxayt bu ñu raayee kanam nga mu wér ay seeni mbir siiw ci dëkk ba di leen weddi loolu nag xërëm yi ñu doon jaamu ñu daal koy wax buur ba ragal ay mbiram yàq bu daal leen jàpp tëj dañ ko tëjee ne ñu wax ka Isa ci la yónnee woon nag keke des Sam'un ba mu demee mu defam pexe bañ leen a xam bañ a wane ngëm dem fexe ba dugg ci kër buur bi nekk ci waa këram waxtaan ak moom ba yàgg mu digg tudd naan dégg na yu ñuy wax
am ñu fi andi diine yu demee noonu mu ne ko waaw tëj nañu leen mu ne te nga leen woo ba xam bañ ko wooyee ñëw mu wax leen li seen mbir ñu ne kay dañoo bëgg ñu jaamu yàlla rek tawxiid xeer ñuy jaamoo xeer ñuy jaamu man ñu dara te ñu ne ko muy leen si li seen tege mu ne andi leen ku judduwaale nga xam ne ay bëtam fettul bët am na muur na am na mool waaye man la gis ngeen kan dee nañ ñu koy gis loo ñu indi ko mel noonu ñu raay ko bëti fett di gis ñu indi ko feebar ñu raay mu wér booba nag ragal seen mbir ñii gëm ñii wetti ñu nag ñene dañu yàq réew mi ñu daal di ne xaaloo ñu ne leen maa antum déet yéen ilaa basar lu mooy ay doomi aadama ngeen nit ngeen mislu naa comme nun nit ngeen ni nun wa ma anta la wàccewul rahmaanu boobu ngeen di wootee nañ ko gëm wàccewul min shay dara in antum ilaa taksiban da ngeen di fen in antum déet yéen ilaa taksiban lu mooy ngeen di fen